sëñ Fallu dafa dund lu metti te bi lépp ñëwee mu joxe ko. sëñ Fallu toog na fa ab xiif ñetti fan yoo xam ne ci ndu tàkk ci kër gi aw rafle maa ngeeg leetar boo xam ne waxoon naa ko leetar boo xam ne sëñ Fallu da ko bind di ci sàkku ndimbal ci ab jigéenam ci ceenuk orgum tayle ba mën cee jënd dugub jum dundee loolu ku ne sëñ Fallu àgg na ci nga yow soxna Maguette Dieng maa yebal ndaw li ci yow xamal ne damaa soxla ceenuk or wala am ràng wala la muy wurus yu baax yoo xam ne danaa ko mën a tayle ndax dugub daa manqué ci kër gi dana masa baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. dégg naa bu foofu xéewal yi sëñ Tuubaa yi ñu topp di ko lekk di taxawaalu rek war sëñ Tuubaa ak di ko nax rek xoola doomi sëñ Tuubaa fi mu jaar at mi topp ci at moomu rek sëñ Aliou Badara sëñ Fallou dafa wax ne yow Ahmadou Ndiaye maa ngi yebal Fallou Jaw ci yow nee ko sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya barke alquranul karim sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya xoolal mi at ak mi ci topp maa ngi bataaxel boo xam ne da cee bind na ko yow Ahmadou Ndiaye maa ngi lay xamal ne waa dëkku Bobi ak dëkk yi ko wër na nga leen ubbil sàq mi boroom kër bu ne na ca bojj ab bërigo nawetoo ko la ca def nga jox ko waa kër gi ak ko rek xoolal ñi fi ñu jaar ak sëñ Touba moo tax keroog bi ko sëñ Touba nuy see keroog boo ko doonee sëñ Touba réew mépp bab wut si sëñ Fallou mu woo sëñ mbokkam ma ne ko maag yow day àdduna wan nañu ginnaaw ñu woo ko mu bañ ñu ëyu ko mu lànk mu di ñu wan ginnaaw di ñu wan ginnaaw ba ñuy bëgg a àgg ci dëkk ba mu wëlbati ko samp aw xela wut si ñu nañ ko wan ginnaaw cay waay jële dañoo meloon nañu woor maag yow ba tàkkusaan di bëgg a jot ñu taajal ñu ndox su sedd rekk waaye buñ ci góox buñ juubu kon buñ mus xilaafa gi moo tax am na lu mu wax loo xam ne ki doon nangu xaalisam ca daan ko denc daa am benn bis mu ñëw fekk muy koppar dajaleel sëñ Fallu ko ëpp naa def waay génneel yuréet pëng rek joxeel na dem